kii mooy guy gu uuf niim moom ñaare mag ñi bari na lu ñu ci daan def xam nga niim dafa doon garab goo xam ne du fi cosaanam fii du cosaanam te guy ak loo mën a wax moom ci guy moom Afrique rek nga koy fekk léegi yow kii fii du cosaanam kii fii mooy cosaanam waaw moodu moom est-ce que Europe cosaanam la garab bu moodu ni nii macha allah waaw yal na yàlla barkeel amiin amiin def taw féex a xewal seede yàlla yaa ngi dëgg amul comme ñu ngi génn nii si àll bi waaw mooy dernier mbir mu ma leen may nit incha buy allah waajal tukki waaw na wut niw bi boole ko pusa waaw fukki pusa ak ñaar waaw douze bind lu jëwalatul kamal 12 fois waaw mu boole ko xobu niw ñi waaw juróom ñaari takk ndeysaan mu sangoo ko ba koroog muy dem xaw ma lan de waaye indi ko te du sagoom waaw moom munu nag mais nag ngi gis bi nga yore na joxuñ ci tamit sëriñ bi gis moom waaw moom mooy garab waaw mooy garabu garab waaw ndeysaan waaw tey lii ci am yi saa kon suñ demee day mel ni musuñ ko am ndeysaan loolu laay wax ba ci démb waaw ma ne leen dañoo waroon bàyyi ba àjjuma ut waaye xaju fi xaju fi waaw waaw garab yi te eau de javel bi nañu xam ni ñi jotul si semaine bi nañu xam ni semaine prochaine bi du leen fa fekk incha allah samedi incha allah ñoom ñëpp ñu jot bu soobee suñu borom waaw ndax lépp pare na mbuuse nañ ko def nañ lépp ñi nga xam ne defar nañ leen ba noppi defar nañ incha allah suba da di àjjuma garab mënul génn kër waaw waaw lu leer samedi incha allah yëpp dem incha allah waaw dégg nga jaajëf yal na yàlla baat amiin def taw féex a xew jaajëf mucc wa ànd ak moom jaajëf jaajëf daa daw li bara waaw yow yaa am itte kay soxla jaam yi nga ñëw ci àll bi heure bii fii nga xamante ne balaa ngay jot àll bi oto bi fi nga koy gaare loo daw du xeeb ko ke rasulullah macha allah ah na ñaankat yëpp mel ni yow waay macha allah baa ma noppi balaa ma lay jaxase li ngay tare macha allah waaw góor waaw góor ni ñuy xeexee ak yow nii waaw wallaahi ku la laal noonu la mbir yi di xeexee ak ndeysaan ndeysaan yi bëri na de sama waa ji torop gis nga nag li ñu nekk si garab gi moo tax ñu koy ut waaw sawaay ba mu ko gisee lan la ma wax ñëwal sawaay ji amati na waaw melentaan yi tant que jàppuñ ko comme nii yow kay loo soxla wax rek buñ ko gisee incha allah dinañ la ko wax bu soobee suñu borom moom nii nga koy jàppoo waaw moom nag boo ci sangee nit laal dee la tudd kese waaw ku ko laal ndeysaan macha amul allah sa xaaral ma sëñ moom xanaa bi moom boo ko defaree man dinaa ci am dang ci am incha allah incha allah yow ku dégg ndigal rek am li nga bëgg incha allah rabbi loolu moom yow loolu dangaa dégg waaw léegi nag ku bëgg am lu kenn amul waaw il faut nga def lu kenn deful jërëjëf waaw liggéey bi foofu la toll waaw liggéey bi foofu la toll incha allah rabbi ba mu mat jaajëf waay yàlla yàlla baax amiin jaajëf jaajëf yàlla baax jaajëf ah illa daana li ñuy daj kii waaw yéem na lool may nantaan nii dañuy màtt dee ñii dañuy geeral ñu waaw lu leer ah illa de gàllaaj na nii lay gàllaaj day soor ay gàllaaj day soor Sénégal toob bu limon am na ko ci toolam kon kay moom dinañ ci mën a sax yow kay moom max gi pourtant guyam bi bëri na max de waaw mooy tobb bi rek mooy tobb bi déedéet tobb bi bokkul ak fleur yi waaw lii mooy maxu guy kon nit ñi nañ ko xam léeg-léeg nag nga fekk max mi nekk ca suuf waaye daal mooy li ci am solo moom bay la njaay la waaw képp koo xam ne suñu borom dogal na yaa ngi am njaay def ko ci butéel def ci xorom suukar parfum di ko wis ci njaay ma dana jar te it dana jaree nu la neex waaw yal na yàlla yokkute baat ke jërëjëf mucc ko ànd ak mos say moom ñoo nekk ci àll bi di leen mayaale ay secret waaw yal na yàlla yokkute baat ke gone yaa ngi di nu taxaw ci uutu garab gi ak dagg yi noppee dem ci xorondam lu doy waar a ngi ni mooy gis gu gàtt gi xale buy football ci laa koy taal allahu akbar ci li ñuy tukkal àdduna waaw dama ko wër ba sonn lii nag tawféex la tawféex gu yaatoo yaatu waaw kii koo ci xasa defal bay de tàkk na
af cat yal na yàlla yokkute barke ñuy sax ko bàyyi rek ko xam kii waaw ma ngoog de waaw kii moom tey saat lu doy waar ngi daal yàlla yokkute barkeel waaw moom mii moom daal ñi bëgg a bàyyi rek ak nit ñi topp leen mel ni ku lay jaamu yàlla barkeel waaw ubbeeku fii la daje waaw ñi wër moom ubbeeku fi mu daje ñëwal ba ci moom boo ko amee rek daanaka ubbeeku bàyyi te dal dina la waaw balaa ma koo dagg yàlla barkeel waaw ci ngoonu alxames bi ñu ngi jëm ci àll bi nii di wuti ji garab nga xam ne mooy dox si wàllum bàyyi day ubbi lool yàlla barkeel def daw fi xew ci wàllu ak mos incha allahu taala bu ñu tourné suñu ñëwee incha allahu taala ñu jub ci waaw yàlla taxaw kontaan nañ bu baax a baax si liggéey bi ak retour bi ndaxte garab yi moom saa su nekk rek li ñuy wax rek moo xam cuuraay yi la moo xam sunguf yi lu ci doyul nag buñ sañoon mu doy waaw dañu ni xam ne dagg garab jël temps wu weer ko kon ñu commandé eau de javel bi jotaguñu ci semaine bii nañu xam loolu waaw noppi na xam naa ni samedi incha allah xale bi livré yëpp waaw xale bi livré yal na yàlla barkeel jërëjëf mucc bu ànd ak mos. Serigne Aliou Niang xam-xam di ko yàlla may ci wàllub ñaan ak pajub cosaan lu ci mel ni hémorroïde asthme néew kattan hépatite A B ba C cancer diabète ndoxum siti insuffisance rénale olof daan ko xeeru roño xol buy metti ak yeneen ñu ne waaw Serigne Aliou Niang xam-xam bi lée fan mooy adresse am xanaa golf cité Aliou Sow ñu ne lan mooy numéro téléphone am 78 287 25 44 wala 77 853 67 95